Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Tey Ibou Afia lañ ñëw fekk fii que Cheikh Baye Fall, Baye Fall bu site bu anti Arafat. Mu nekk geste bu rafet, mu ñëw remise ko drapeau bi di ko ko wan. Mu nekk macha allah geste bu nice mbir Ibou Afia di champion bu mag. Samedi bii paase la mu jéem bëre ki ñuy xamante ni mooy Baba Jaxal fii si Arena National. Mu nekkoon combat bu neex, combat bu bëri xeex, combat bu nga xamante ni sax moom moo boo xoolee moom moo nekkoon outsider bi. Parce que ñëpp dañu joxoon favori bi Baba Jaxal ak ñi Baba Jaxal voyage si combat bi bëri coow. Macha allah Ibou Afia ñëw ak mobilisation bu doy waar. Parce que boo xoolee Ibou Afia boy yi nga xamante ni yëpp dañu ñëwoon dañoo tëf. Yàlla dafa def daf leen daan si mel ni ay Thiatou Pior. Daan fi ay champion yu bare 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 bare. Tey mu ñëw seet si Baye Fall, Baye Fall bu Arafat. Ibou Afia ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Di la nuyu bu baax. Ñuy rafetlu nuyoo boobu bu baax a baax a baax. Lan moo doonoon sa taal sa diggante ak Baye Fall lan la? Waaw, ñu ne Fall mu ko daal la. Suñu yéene. Ñu ngi yéene. Ñu jàppale bu baax a baax. Waaw, loolu mooy suñu. Waaw, lu rafet. Mu mel ni mbëru côté boobu muy Fass, Medina Delta P dafa bokk, dafa seq ñoom ay couleurs yu bari quoi. Moo ngi ko Fall. Baye Fall. Mu nekk lu rafet. Ibra Fall ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sax. Mentor maa ngi lay sant bu baax. Baye Fall. Di la nuyu. Di ñu ñu seetaan télé bi yëpp sa film. Waaw. Di nuyu. Di seen live production. Di seen live production. Ma nga wax rek di nuyu chaque jour. Di nuyu sama carte d'identité may Kadio. Maa ngi nuyu Kadio côté yëpp fépp fu Kadio Kadio nekk rek maa ngi nuyu di la siyaar. Di nuyu sama dëkk muy Dal Diop maa ngi siyaar waa Dal Diop yëpp di leen nuyu di leen sant. Di leen wax ne gis naa taxawaay bi. Ci combat bi ni ñu jël. Di nuyu waa Thiar Bey, Thiar Poddu, Daxalaan, Kiilu Fall, Lonkaan, Touba Diop, Ngaye Ngaye, ñu ngi yooyu 105 villages yi nekk Kadio yëpp maa ngi di nuyu. Di leen gërëm dégg nag wax dëgg yàlla xarit. Di leen wax ni seen doom la. Seen seen bay. Seen jàmbaar la. Seen lépp la. Parce que man Kadio laa di doon doomi Kadio. Te moom mooy man maay moom. Muy sama rakk bi baax. Di dégg. Dégal na yow di nuyu rek grand yi nga àndal ni assis di nit ku baax. Waaw di nit koo xam ne nii vraiment. Damay ñaan ñaar seen ànd bi yàlla bu ci seetaan dugg. Amiin amiin amiin. Yàlla bàyyi leen ba nit yéen ji assis am ci noonu suñu borom set. Matul ko matul ko. incha allah. Ñu ànd ba ñu nekk roosu rawaat seet indi ko Medina. Di nuyu nag waa Medina gépp. Di leen nuyu. Di nuyu di am fu ma bëgg a siyaar am tuuti rek lu ma wax foofu. Mooy Bamba Fall vraiment man nuyu nga ko. Mais dama gis ni moom mbiri nit naa yi képp ci mbiri rek. Bamba Fall di rek benn sas ba ci mbiri maas di rek. macha allah mu ngi rafet. te ku mel noonu bu nekkee ci gox. di def lu baax. waaw waaw jàppale ko. kon doole yàlla seen Bamba Fall mosuma ko teg bët mosuma ko gis. mais dama gis ni muy jàppale mbiri. bëri na si ñu koy sant bu baax a baax. muy Fass nag muy Kolda Kolda muy mbiri yi fa bëree parce que man damaa yor mbiri ñoom ñëpp. loolu nag ñu xaar si autorité yi quoi wax dëgg yàlla si bonne volonté yi. muy mbër ak zor ak ku mën a nekk. gox bi nga nekk lii rek lañuy xaar ci yow nga def affaire ñu wax ko mais pas ngay politiser nit ñi wala dara mais boo xoolee tey Medina gépp amul kooy jékk micro de centre Bamba Fall. waaw loolu nag bu nekkul rafet. ak waaw jaay nañu ko jaay def ko jàpp na loolu mais ku deful la du ko def. kon maa ngi ko di sant ak waa Medina bu baax. di leen jox ni benn seen laaj jox Fass Medina ba Dado Colobane. kii nañ ko jàppale. parce que mbër nit ñi. noonu laa ngi koy gis naa ne ku bëgg bëri la. ku bëgg bëri. waaw waxuma nekk mbër mais ku bëgg bëri la. waaw kooku nag boo ko amee. ma ko waa Medina gën a dooleel. gën koo jàppale ñoom ñëpp Medina Fass ba Tapi yëpp benn. mbër ya fa nekk ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi mbërum ndaw ba ci mbërum suuf ñoo bokk ndey. parce que di encouragé tamit ndem di jënd. combat bi mu génn. ku leen ndax mu ànd rek ndekete xam dem. day am day am ndam. macha allah parce que man quatre heures laay jóg ngeen gis ànd ak sama boy yi. chaque quatre heures dama koy dañu ñu combat kon bu ñëwee ba lay ñàkk. suñu borom mi ko laamay moo ko fañ. xelal na gën a góor góor entre wa ñoom bañ ci wax dëgg di xalaat yàlla moom it. dégg jéem ak jéem kër yi ñëpp benn lañ. kii ak Fass benn lañ. benn la. moom doomi Fass la.
ci do bu ante ak ane face ak ñun ñepp ñoo bokk ndey ñoo bokk bay bañ serigne day gir de michel mag gir 1 michel mag ñun ñepp bokkum ben inter la mu ñoo ko re mu ñoo ko seen bir ñoo bokk ndey ñoo bokk bay man bu ma soñ ñoo ñepp dañu am doom ben ñu ndax ci la dolay gëna bay face ak midna ben la da nga xoy seen digënt ndal la may ni ñaan super yeuf nek yeb ñu bolo nek ben mbeul muy dem ñu jël partenaire bobu face midna ben ñu andi ye man michel ni santos bar nak ci lolu di waxat nak batay kado kayo yi bu ñu ko japp seen dom la amna ci mom yene deggal na mo te kepp ku may ñaanal fa nga gis ma dima jappale na mako jappale na xale bi yaru na te fim bëgg dem ak mom inshallah bi jappale moy tax ñu yegg kon na ñu jappale jappale mako teyal ba na ñu ñi fa ne ñop ñoo bokku nday ñoo bokku ba inshallah waaw wo wa min na yeb nak suñu wax nañ ko taxaw jappale ko wa fi fu do min na ne re nga xamne yebo mi ci ginaaw amul xati amul sen na ñepp ñew kuy genn mo porte drapeau waaw te buñu sañal min na ñepp am ndam inshallah waaw ñi fa daanu nak di len ñaanu xena suñu borom ki gën ci ñoom rek la def wa buñu yoron ndam kenn du daanu bir min na ba wo wa yeb nak yéen wax ni nañ toler ci ñu bokk état de nation ci ñu bokk xamné am ñu dëgg dëkk ah mo diko ñaanal sédal na suñu xol nak waaw ma sha Allah ah sédal na suñu xol tam sama ka ñaan bo doré bo daaré ba nga jaxal té doro ko bo ñëw mo doro ko fon kon lay kon do ko dor mo ma sha Allah mo mo télé ma dal do ko pa ah jaxal ni diko ñaanal ñu né ci kanam nek ay ndam yu bari ah jambar la jambar do ngouré ak mom nak waaw mënu ko upp ko doré suñu borom mo and ak ci bisé amna ay bokk inshallah jambar ya jambar la diko ñaanal ci kanam lepp nek ay ndam mbeur xamna na sax mom ko timi la mais beugna mom ñewal ma tout ci combat bi mbeur ñu xol ne combat bi bo xolé medina gi nga jugge machallah bo xolé ñom ñepp sax dañu nekk ñi nga xamanteni sen dernière sortie yeb dañ ko ñak tay nga wara beure baba jaxal voyager xam nga ñew indi yok mars xam nga bo xolé tam mom tamit dafa mobiliser baba jaxal comme ça manam ñom mëna entamer combat bobu ak 700 voix ba bobu li nga xamanteni yalla def nga am ndam ci kaw baba jaxal kam kam la rek dina mom kam kam la rek wa bu ñu demé outil suñu borom bay suñu borom nak mo dañé décision ha mo décider xamal na ngeen kara mare ndam li tay ci ñoom day ñoo ma ñoo koy sante yalla bu baax yalla ko ala mu gis na yow baba jaxal bo xolé ñepp dañ ñoo mo la upp doole mais à chaque fois yi ñaar bo lañ jabanté baba jaxal bu japp yow da ngay roc sa loxu droit du dora hyperkel lolu manam yow lolu foko tek sax la la mëna wax wa luñu may demal ar rek luñu gëmal la rek luñu gëmal la rek wa ñaan ci suñu wa ekiri ci liggey wa mo yalla ko tan leen ba nga ñëw gis baba jaxam mu taxaw ci mbé ko xalaato dara mbeur non xalaato ma dara parce que suñu ekiri amu ñu ko tan ci ma lolu légui loy wax sa adversaire kon baba jaxam wa du ko encourager ba nga champion lo deug yalla da na la ba ba tam wa goxam mak keneen ak keneen ñi ko yéne ñep ci yoron ndam wallahi ci dowara nga koy wax wallahi wallahi sun borom moy décider waaw té sun borom tamé ko dafa gam yu gënal ci mom ndaye ndaye sa ko ñaaral alhamdoulillah ci dess ci lambo bi yépp ñaaral ko ay victoire ma sha Allah ay Allah Allah dal jambar ko waaw ma sha Allah légui nak mbor légui kan mo dess légui non man ma am deggu sama gaay rek oo fa gaay ay ñoom yu wa ay aziz wa ay ñoom dal saale di nang wax wa ay ñoom daga ma lay deggu rek wa ya la wa fa mo bu yoroval mën nga tagato wal ben ci wa wa ni ma tagato wal rek di encourager babu jahon diko wax ni mom amul dura bayyi parce que xale la
bari ñaari ku fi bari ben combat daamu daamu ak bo jëw do ni mbolo mais mom pou tégal deux combat trois combat ñatt ñu indi mbolo mu toll non kon war na ma xamni mom yaak ak sus am doon su mbolo am ci mom def do mi am di ñew di bari ci mbolo ñu gëna yok lolu bëgg su ngor la mu andi ci ñam amul li ko ma may nak ma ñu jëm moy mu takaté dalam xamni xalé la delo ci ñay bi entraîné parce que baba jaxal nak wala man dur mam jëm la bur mom fit la tuñu way ñaw ay subaté ñu may di ñaan dañ ko bëre jappalé ay maga gi ne fofu gën ko jappalé wax ba gën ko jappalé mu ligéñ ni wat man na def dal man gëm na ni bu gurgol rek inshallah rabbi man na def dal parce que amna ño xamni ño ngi bëre ipoor dal ap ko ñu fofu mu ñu di ñay sel yo ngay bëre ni daanu sa yo ñoo yalla defal isaat ba fess no jambar kon baba jaxal ci do def ben erreur entraîné machallah bur bur wat fonkat la bom tax ni inshallah yalla do reum tam ma ko ñaan nak yalla mi am nak bu jënd combat bu amati do su ñu sugura ñu fenn dañu wol fu mbëtt machallah sa ko inshallah inshallah bor loy ta gëdo wa di sama di yalla rek di dëgë wat di dëgë wat ba fa ci ci ñu ma wa net na ba dëgë ma sheikh ñu net na ko la di sari lay di do ta ba ayu nek ñu ñu waaw bima jappale ci combat lepp sama mère YouTube ke bu ko ci japp rek ñu ñu baax la sama mère dajef aziz losi sana content rek tay ñoon ci suñu kilifa suñu grand bi dublu mu yegul ala def bañ gelé suñu ay combat ba légui ñu dublu mu yegul tay baay yi témé ak yëm am heure buñ ko wo mu wëñu dama ni mam kersa digo wo yenn heure tay dama nan bis bi mo tollu fofu heure bu la neex wote manam amnañ cyant ci mom digo wax ni manam fimu jëme xamnañ ko te xamnañ yeneen ci mom dara wax suñu ko bu baax mom baay baax mo suñu kili ko suñu lepp manam ndox sax buñ ko den nan war nako mëna yé ak mom dañ koy delawal kër bobu ci mom digo wax ni ibu domam la leppam la diko santat nak bu baax di jaajeufal mbokk internet yi bu baakha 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 baax di wax aussi tamit ibu afia mo ñewon cheikh baye fall ñew pour indi ko drapeau bi mu nekkon lu rafet wa ñukay séral à travers Ousseynou Lay production borom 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 wa borom wa Ousseynou wa ki baangi lo drapeau baangi non machallah machallah mo baba jaxal samedi passé mu nek drapeau bo xamanteni drapeau bu machallah bu rafet mu ñew indil ko baye fall mu nek lu rafet wa di jaajeufal ñepp ñi nga xamanteni ñu ngi doon séral à travers Ousseynou Lay production di wax aussi tamit ñepp ñi nga xamanteni ñu ngi séral vidéo ñu ngi leen di ñaan bu baaxa baaxa baax ñu abonné bu baaxa baaxa baax ci site bi di leen wax ñu ngi leen di ñëwaatal ci yeneeni facette ci yeneeni interview ci yeneeni émission lamb bu baaxa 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 baax di fadali aussi tamit ne le 17 février inshallah ñu ngi woon ñëpp ci diganté mbeus ci diganté reum ak Mbacké Faye le 17 février Ousseynou Lay production dal mbeur lo mo meuna waxal ci combat bobu ci diganté Mbacké Faye ak reum waaw la mu ñëw wax ñu ñëw wax ñu ñëw ñu ñëw inshallah jaajëf mu ngi leen jaajëf.